Bébé Reug Reug daan na Salañ Salañ Bébé Reug Reug daan na Salañ Salañ jël bu amul benn werante. tirage na leen Petit Baye Fall gagné na Zo Technique nee na ko déplacé wul ndeysaan Zo Technique numéro 2 moo déplacé wu Petit Baye Fall fi mu ne nekk nii moo ñu woon ginnaaw léegi ndeysaan di grand combat bi Boubacar Niang moo ñu ko indil Petit Baye Fall ak Zo Technique numéro 2 ndeysaan doomu Njaga Ñaaw baa ngi noonu doomu Sandok baa ngi noonu ndeysaan Petit Baye Fall arbitre ba sifflé na Zo Technique demee na wet ndeysaan Zo Technique demee na wet sëgg na boo tolloog Petit Baye Fall defal ndànk Zo Technique Petit Baye Fall arbitre bi sifflé na yëgul lu xew faalewul mbër nee na xamul leen jox ma leen ñu bëre rek lay wax ndeysaan ñoom ñaar ñu ngay leetoo Petit Baye Fall Zo Technique ndeysaan ñu ngay leetoo ñoom ñaar loxo yaa ngay laalante ñemente nañu ñoom ñaar pour peñ jógagul congo amagul ndeysaan ñu ngi tëngeej fii esat Ngalandou Diouf Zo Technique laal na suuf ca loxo ya simpi na ko tibb na tànk ba def ca bopp ba dox ca kawam la ilaha illallah Zo Technique Petit Baye Fall Zo wàcc na arbitre bi nee na leen ñu bëree Petit Baye Fall sànni na léegi ndeysaan Petit Baye Fall sànni na benn droite léegi Zo Technique numéro 2 ne tekk ndeysaan Zo Technique sigi na combat baa ngi bëgg a yàgg ñu nga yàgg ca lëtoo ba Petit Baye Fall sàmmal say tànk baa nga xooli leneen bëree lay def Zo Technique xeex si wul day bëree li jëndiwul xeex maa la wax loolu Petit Baye Fall ak Zo Technique ñoom ñaar ñu ngay lëtoo waat ndeysaan tey mooy le 9 janvier 2021 fii ci Rufisque stade Ngalandou Diouf ndeysaan ki ñu fi woo mooy Boubacar Niang le grand journaliste l'incontournable borom Tëngéej Zo Technique sànni na bopp ca ginnaaw mel ni ginaar bu dof mel ni ku nekkul ci combat bi waaye yàlla xam na ni ma nga ca noonu lay bëree mëninam la waaxu na wuti ko leetoo bi gën naa bar Petit Baye Fall Zo Technique ndeysaan ba tey ña ngay leetoo ndeysaan ba tey ñoom ñaar ñu ngay leetoo Zo Technique Petit Baye Fall ñu ngay leetoo ndeysaan Petit Baye Fall wàcc na Zo Technique wàcc na dafa mel ni Petit Baye Fall daa xam ni Zo ci tànk yee la jëm ndeysaan arbitre bi atte na leen nee na leen bëre leen lii du bëre leen Petit Baye Fall Zo Technique numéro 2 ndeysaan Zo nee na leen bëre laa xam ba mu jëlee avance beeg léegi matul ñaari semaine ndeysaan mu ne leen na ñëw ñu bëre xaw ma mbëri ku ñu ma jox ma bëre ndeysaan Zo Technique Petit Baye Fall dagg na leetoo ba sigi waat Petit Baye Fall dagg na leetoo ba sigi ba léegi Zo Technique Petit Baye Fall ñu ngay leetoo ba léegi ndeysaan Zo wàcc na jël loxo ba teg sa oom ba sëgg def ko bërëm ba fat Petit Baye Fall tamit def noonu ñoom ñaar ñëpp ay mbër waane lañ ndeysaan dañoo mën a bëre ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am nga avertissement ndeysaan ndax du gaaw Zo Technique Petit Baye Fall ndeysaan yaakaaruma woon combat bi yàggee nii Petit Baye Fall sànni na léegi ndax Petit Baye Fall xeex bi du avantage am ndax Zo Technique bëre lañ ko xamee ndeysaan ba léegi ñoom ñaar ñu ngi leetoo Petit Baye Fall gëdd na ko Zo Technique remise ko mu dellu
ndeysaan Petit Baye Fall mu baat na Zo Technique Petit Baye Fall ak Zo Technique ñu ngay lewetoo ba léegi ndeysaan ay waay maa la wax loolu ku ci jàkkaarloog sa morom di nga xalaat leneen lu dul fekk ko fa jëlee ko fa waxoon naa leen ko ku ci nekk ne woon na fu ma arbitre sifflé maa ngi sa kaw waaye yombeewut noonu ndeysaan Petit Baye Fall Zo Technique ñoom ñaar ñu ngay léewtoo bi gën naa ay Zo Technique songu na ko Zo Technique jëli na ko Petit Baye Fall arrière la ilaha illallah fa la jëm de Petit Baye Fall fa la jëm de Zo Technique jëli na ko léegi Petit Baye Fall a ngay xeex Petit Baye Fall sànni na léegi Zo Technique sa tànk yi la bëgg a dem demaat na fa am na ko wër na ko ndombo dana ko daan déedéet jàpp na ma nga ca aj na ko kal ko daan na ko la ilaha illallah waxoon naa la ko daa mën a bëre jàpp na ko daan na ko la ilaha illallah xol seddati na Zo Technique l'enfant de Ndiaganiao Zo Technique l'enfant série de Ndiaganiao ne woon naa la day ram jëli la ram na jëli ko yëkkati ko mu bañ mu kal ko jarganderu yëpp